aousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yéen mbokk yi suivre seen chaîne bii di Darou Rahmane TV ci seen émission fàttaliku mag ñu baax ni tey nag ñu war cee fàttaliku kenn ci njabootu sëñ bi ñu di ko wax soxna Mbène Ngabou ñu war cee ànd ak Serigne Saliou Niang kon Serigne Saliou ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan. aousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen site bi ñuy wax Darou Rahmane TV ñuy nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di siyaara yi tamit tey ci kër gi nga xam ne fi la nu nekk Serigne Mouhamadou Lo Ngabou ak mboolem njabootu soxna Mbène Ngabou gépp di ko dale ci Serigne Mouhamadou Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak soxna Njaxat ak soxna Ma Ami ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu turandooy soxna Mbène yi di nuyu tamit mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan sëñ bi ñu ngi lay delloo nuyoo di leen dalal jàmm di ñaan yàlla di ngeen nuy laaj yàlla nu yàlla fi ci sunu làmmiñ te li nu ciy waxit yàlla na yàlla rek tax te lépp di dëgg ñu ngi sant bu baax jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bañ la fayee nuyoo bëggoon nañ rek nga leeral ñu kan mooy soxna Mbène maanaam kan mooy waajuram bu góor ak kan mooy waajuram bu jigéen bëggoon nañ tamit nga leeral ñu soxna si fan la gënee àdduna kañ la gënee àdduna. waaw soxna Mbène de li nu nettali ci taarix moom ku nekk xam na ne daanaka waajuram wu góor moom ñëpp xamandoo nañ ko muy Seexul Xadim waaye Serigne Touba moomu doon waajuram waaye doonaat nijaayam tamit ndax moom ku ñuy wax soxna Faati Xujja mooy waajuram bu jigéen soxna soosu ku ñuy wax Serigne Ibrahima Mbakke mu sëñ Mbakke Kajoor borom Mbakke Kajoor doon koy wax sëñ Ibrahima Mbakke Kajoor doonoon rakki Maam Mor Anta Sali kon moo jur waajuram wu góor waajuram wu jigéen sëñ Maam Mor Anta Sali moo ko jur kon xam nga ne waajuram bi sëñ Touba moom daf mel ni waajuram la waaye nijaayam lay tamit te yàlla daa boole woon sëñ Touba ak Maam Mor ak sëñ Mbakke Ibra ndax moom la ko sëñ bi féetale woon wax nañ ne bu nu mosaana wax saa baay sëñ Mbàkke Ibra la ci jublu woon moom sëñ Touba sëñ Mbàkke Ibra daan wax ne man de xaw ma am na baay waaye am na baay bu mat baay wala déet waaye man am naa doom ju mat doom mu fonkoon ko looli tamit soxna si tamit ñu mu ganee àdduna mi ngi ganee àdduna Ngabou ci at mu nuy wax 1921 ñenn ñi ne 1922 waaye lu ci mën a am rek ci at yooyu la bokk at moom it liñ ci wax nee naan at moomu ci la sëriñ bi njëkk a wax màggal gi wala lu ko jiitu waxoon na ko waaye at moomu daal ci la ko fésal lool at mi soxna Mbène ganee àdduna bi mu ganee àdduna yi tamit mi ngi ganee Ngabou fi la ganee àdduna fekk na lu ko jiitu waajuram sëñ bi moo ko waxoon mu nekk Ngabou ba mu koy yebal Ngabou yi tamit daf ko waxoon ne ko na nga dem Ngabou te boo demee na nga fay liggéeyub jigéen mooy cuub ak sàmm ba wax nañ ne sax sëñ bi da koo joxoon xaalis moom soxna Faati Xujja ne ko lii nag mayuma la ko lebaluma dama la koo jox mayuma la ko joxuma la ko saraxuma dama la koy jox nga liggéey boo noppee nga indiwaat ko ba soxna Mbène bi mu ganee àdduna ñuy xamal ko sëriñ bi wax nañ ne sëñ Abibu mi nga xam ne moo doon imaam moo joxe date bi nee na fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru digg wi jàpp naa ne weer woowu ñu ngi ci dugg nii nga xam ne ci la ñu koy fàttaliku di ko ci màggal bis bi nga xam ne ci la ganee àdduna yi tamit sëriñ bi dafa wax ne bisub ajjuma la sëñ bi moom ndax bis bi xawoon na leen lënt sax waaye ñoom biñ demee wax ko sëñ bi ne leen ajjuma jëla moom ne bu bis ba dellu see nañ ko wutal aw tur te nañ ko tuddee ki nga xam ne moo di soppeef sama soppe mi ngi ci jubbu yonante bi doomi Seydina Aboubacar Aysa la ko tuddee soxna Mbène Ngabou waaye Aysa la ko tuddee biñ koy wutal aw tur sëñ bi dane bu bis ba ne juróom-ñaari moo Amadou dem juróom-ñaari moo Amadou yooyu it sëriñ Mandumbe yaakaar naa ne bokkoon na ci ak ñeneen ñoo xamante ni ñun ci bokkoon ci ay Muhammadu ñoo xam ñoo ko wutalu tur
jamono yooyu sëñ bi dane lépp loo xam ne lu dagan la te nu war koo lekk nan ko terale moom gan googu nga xam ne daal foofu la ganee àdduna bokk ci diggante waajuram wu jigéen sëriñ Ibrahima Mbàkke moo ko jur waajuram wu góor Maam Mor Anta Sali moo ko jur Maam Mor Anta Sali ak sëriñ Ibrahima ñoo bokk loolu daal mooy li nga xam ne mooy. jërëjëf Serigne Saliou leeral gi am na solo bëggoon nañ tamit nga leeral ñu soxna si fan la jàngee ak ñan ñoo ko jàngal ak it wàllum tarbiyaam. moom na yàlla dogal na moom tamit nijaayam ku bokk ak waajuram ndey ak baay moo ko jàngal kon moom li muy tekki loolu day wane ne ñaari këri diine ci la juddoo ci la sosoo maanaam da ngay wax ne soxna Mbène jéggiwul dara lu baax ci kërug diine ci la ñëw sëñ Mbàkke Anta nijaayam mook soxna Faati Xuja ñoo bokk moom moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu comme ni nga xam ne ni la doomi soxna yëpp wattoo bi mu noppee tamit mën nañ ne foofa lañ ko tarbiya ba ni nga xamee ne ni la toll fi nga xam ne jàng xam-xam yi nga xam ne moo di xam-xamu diine lu mu mën a jaamoo yàlla bi mu noppee yi tamit xam ngeen ne ginnaaw bi mu fi jógee mook sëriñ bi sorewun dara xam nga sëriñ bi dem moom da ngay mën a wax ne ci caati sëriñ bi la bokk ndax jàpp naa ne ñaari nit rek la ci mag muy soxna Ami Seex ak soxna May Soxra ñoom ñaar la ci mag ñi ci des a ko mag kon ñoom ci caati sëñ bi la bokk yàlla dogali tamit askan woowee mu bokk sëñ bi daf leen doon tànn ndax sëñ bi ci boppam la foofu mooy boppam rek waaye sëñ Ibrahima waajuram daa jëloon léppam doomam yu góor yi jigéen ñëpp mu jëbbal leen soxna Mbène mu jëbbal leen sëñ Tuubaa soxna Mbène mii nag yàlla dogal na moom moo fa nekk koo xamante ni moo fa génne ci si dereti sëñ Tuubaa nga xam ne moom la ñuy xoole sëñ Tuubaa bi mu jàngee ba noppi tamit fekk na boobu waajuram làqu li ci ëpp ci taxawaay sëñ Modou Moussa moo leen taxaw ginnaaw bi nga xamee ne nag jàng na ba noppi nag la waral jigéen ak la baax ci jigéen mooy mu jàngi tarbiya ak jàngi togg ak dem fu mu liggéeyee li yàlla loola mi ngi ko defee ci kër gu ñuy wax kër sëñ Mbay Jaxate fa la ko sëñ Modou Moustapha yóbbu woon mu nekk fa te ku nekk xamoon na sëñ Modou Moustapha ak soxna ak sëñ Mbay Jaxate dañoo jaxasoo woon ba ñu bari wax nañ ne sëñ Modou Moustapha bi mu wàcc liggéey ci tànku sëñ Mbay Jaxate la wàcc liggéey ci wóomum ci la wàccee liggéey sëñ bi yóbbu ko foofa mu dem fa bi mu fa demee am fa taawam amoon na fa ñaari ñoo xamante ni yaakaar naa ko tudd sëñ bu mag bi leen ko tudde ak soxna Njaxat mii ginnaaw ba yàlla dogal bi sëñ Mbay Jaxate wàccee liggéey ñu yóbbu ko ci sëriñ Basiiru jël ko yóbbu ko ci sëñ Ibrahima Lo foofa mu am fa sëñ soxna Buso ak sëñ Mut Lo Ngaabu mi ak soxna Bintu ak soxna maa ami mi caatam yooyu daal ay jaar-jaar la yoo xamante ni xañ na lu nu mën a tënk la ci dundam xanaa liñ ci bàyyiloo xel rek buñ koy waxtaane nii ak li nga wax ne ci laaj bi dina mujj waaye bala ma ko sama xel a fàtte moom waxtaane wuñ ko ngir mooy kan ak waxtaane ko ngir yëkkati ko ndax ñaari daraja ak ñaari maqaam yi ko yàlla indil te tànnal ko ñun mënuñu koo tànnal lu gën loolu mënuñu koo yëkkati tamit ba féetale ko kaw lu gën a rëy loolu kon buñ koy waxtaane dañ koy waxtaane rek ngir doomi sëñ Tuubaa la ñu mën cee jàng dara doomi sëñ Tuubaa yi nag man dama ciy faral di wax ne daanaka ay alxuraan bi laa leen di firee loolu alxuraan di wax ne laa nu farraqu bayna ahadin min rusulihi amut teqale man du ma teqale ci doomi sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp ñoo yem ci man benn niveau sama xol bi ñoom ñëpp benn peese benn bëgguwaay ak wàccuwaay moo ci am te loolu day mel ni njabootu sëñ Tuubaa gi kon noonu lañ war a dem beneen bi ci desaat sëñ Cheikh Daaru Rahmaan mi dafa am lu mu waxoon lu am solo ñu fi tuddee sëñ Abdoulaye ñaari rakkay ndar yi dafa wax ñuy waxtaane bu ngeen demee bu leen jël sëñ Abdoulaye di ko teg ci yenn doomi sëñ Tuubaa ndax ñoom ñoo bokk la nu bokk loolee tamit mooy sëñ Modou mi daanaka loolu mooy aw doxinam moo tax boo gisee sax mu tànn la ne la naa ci wax ñi xañ na jàpp na ne xam naa lan ca war a wax ak loo xamante ni du caagee nag lépp lañ war a génne li ñuy wax aqwaaluhum wala tunsar du lépp la ñuy tàqar ci waaye liñ ci war a tàqar ci xañ na la jàpp ne xam naa ko te doy naa ko ci moo tax mu wax ko loolu rek mooy jubu gi incha allah
jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bi soxna si jaaree fépp fi doomi soxna di jaar bëggoon nañoo xam ay réalisation buñ ko waxee maanaam ci lan la daan liggéey. waaw soxna Mbène nag dafa doonoon jàmbaar ju bari buñ la koy nettali day mel ni góor lan lay nettali góor yàlla boole na ko ci doomi Sëñ Tuubaa yi gën a nuru Sëñ Tuubaa maanaam ku am xëy ba la koo xam ne kanamam buñ la ne kii doomi Sëñ Tuubaa la di nga xam ne moom la dañuy wax ne moo soxna moom yi ñi gën a nuru Sëñ Tuubaa ci kanam ci jëmm bokk nañ ci. nuru gi mu nuru woon Sëñ Tuubaa tax na sax mas naa dem Ndakaaru te loolu ci la nii di kër bu noppee bi mu fay demee benn tubaab gis na ko daa xool kanamam rek daal ne fils de Cheikh Ahmadou Bamba te boobu xamut sax ne moom la wala dara waaye kanam gi la xool rek daal ne fils de Cheikh Ahmadou Bamba ñu ne ko waaw kon loolu xam na ne nuru woon na Sëñ Tuubaa bi mu noppee yàlla dafa dogal soxna si sëñ bi dëlee te ku dëkkalewaat ko ngaabu ne ko demal nga féete ji ngaabu bi mu ñëwaatee tamit faati ndax booba soxna Xujja da ko faa yóbbu muy fippu noonu xale di def bëgg a dellu siwaat mel ni lu sawarut toog foofa sëñ bi ne moom dañ ngaabu la xam naa gam jóge la xelam la bëgg a dem ngaabu googu nag féetale naa ko moom féetale naa ko Sëñ Tuubaa nag dafa bëggoon ngaabu ba ngaabu danaan wax ngaabu sama pekk la pekk moom ku nekk xam na li muy tekki ak nangam daana xiin fii sax wala muy ngelawal nawet bi di jub sëñ bi di ñaan di wax ne xanaa ñu ne ko daa xiin de day bëgg a taw dafa mel ni mu ne leen yàlla na taw ba àgg ci sama tool yi fa ngaabu loola jeexital na ne xañ na bokkut laaj bi waaye jeexital na pour xam la rek fi soxna Mbène nekkoon jeexital na ba sëñ Saliou mii dafa bëggoon ngaabu lool gis ngeen ginnaaw bi mu toogee wut na fa kër Sëñ Tuubaa wut fa këram sëñ Mourtala mii noonu la meloon fonk dëkk ba waaye li ma ci bëgg a wax soxna si bi mu dikkee foofu dafa tàmbali di liggéey bi mu fiy jógee rek ci gàttal bàyyi na fi juróom-ñaari daara tërbiya yoo xam ne ay tërbiya ay góor këram gi boo fi masaane dikk da ngay jàpp ne ay góor rek a fi nekk ci wàllu ñu muy tërbiya ñoo xam moo leen yoreel seen lépp daana leen fekk liggéey ba ñu dikk mu fekk leen ci tool yi ne leen lii may ñëw de di leen seet si ak di ñëw ci tool yi ak di leen liggéeyloo du bëgg alal ju may dajale du dara waaye damaa bëgg ëllëg kër sa ëllëg yomal xiyaama man leen a seere témoin ci kanamu Sëñ Tuubaa moo tax ma leen di liggéeyloo te Sëñ Tuubaa kat dafa santoon sama waajur soxna Xujja ne ko na nga liggéey booba nag te Sëñ Tuubaa njabootam gépp ci liggéey lan kii moo tax ma bëgg di liggéey ba ëllëg du ma tàllal kenn loxo yàlla dogal mu bokk ci ni ma ko waxe woon doonoon koo xam ne amul kenn ku mu bokkal xañ na waajuru góor ak wu jigéen waaye doomi Sëñ Tuubaa yi ni leen Sëñ Tuubaa boole mooñ leen ñu bokk Sëñ Tuubaa ni leen bokkoon ba ñoom ñëpp danoo bokkandoo waaye teewul soxna Mbène musul wiccax mukk loxoom li xew ne bu ma doon góor dinaa defal Sëñ Tuubaa dara amul wala li may jigéen moo tax mënumaa defal Sëñ Tuubaa dara musul tamit ne jëf loo xamante ni da nga naa kii da xañ na li muy xale la wala li muy jigéen xamut baayam moo tax mu doxale nii déedéet dafa nekkoon nit koo xam ne dafa teel a am maanaam xëy ba doon jàmbaar joo xam ne Sëñ Abdu Lahat mii da ko bëggoon dinañ ci dikk sax ci kanam maanaam da nga daanaka Sëñ Abdu Lahat da koo jàppe woon bu ñuy wax da nga wax ne da koo jàppe woon góor rek ndax jàmbaarte goo xamante ni Sëñ Abdu Lahat tudde na ko ñaari doom xëy na dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi waaye loolu dama cee bëgg a wane njàmbaar gi ma bëgg a wane li mu réalisé ngaabu gi bi muy dikk kër gu rëy la ko def boo xamante ni gu yaatu da nga naan bu doon keneen da ngay def na kër jigéen la koy def kër goo xam ne bu ndaw lay doon waaye kër gu mag la ko def goo xamante ni ku fa dikk da nga naa kii xanaa ki fi nekk góor la wala ñi fi nekk boo masaana fekk waxtu wi jot waxtu wi ñu toll su këram gii rek gii nekk Touba gii te booba mi ngi magase bu waxtu heure yi jotee ñuy naan café di jot da nga naa kër gi dafa am lu fi xew mbooloo mi dañ naa bëreet waaye soxna si doonoon yarkat boo xamante ni café mosu koo jox nit ne ko xellil wala ñu togg ba noppi mu ne diw sàngam demal tibbaate déedéet moom mooy tibbaate wax nañ ne daana tibbaate ba loxom bi mas nañ koo xool loxo bi di metti ñu ne xanaa dafa am lu mu ciy def waaye bi ñu demee ba xool ko dañoo yëg ne tibbaate kudd gi muy tibb téye kudd googu moo kii loxo bi loola li muy tekki mooy daawut ber ndaba mi tamit këram mi tamit amul woon ay ñaari cin ak ñetti cin li ñuy togg moom ci lay lekk ci la njabootam di lekk ci la ñu koy jox di jox loolu it doon lu am solo ñim daan yarit moom ñoom ñooy bokkandoo di lekkandoo di kii xam nga loolu dafa bokk ci yarin woo xamante ni Abdullah ibn Abbas nee na mas na maa bokk ak yonante bi boobu ñetti at laa am may def rek fu ma gis ndogu dawal lekk di def nii yonante bi mooy gis sama loxo ni ma xul bismillah wa kul mimma yalik booy lekk na nga wax bismillah te na ngay xool ci sa kanam
waaye Abdullah ibn Abbas nee na dem naa ba yor sikkim bu weex tàll dafa mel ni loolu dañ koo garaawee ci sama xol. xam nga xeetu yar dafa am communication bu am ci lekk boo xamante ni léegi boo seetloo tey saa bàjjan yi yooyu xam nga xale bu ndaw nga bàyyil ko télé jox ko commande bàyyi ko néegam boolu lekkam bu jotee moom dong mooy toog ak i moromam foofu loo jàpp ne mënu faa xew rek mën na faa xew ci wàllu ñàkk éducation ñàkk yar ñàkk am télé bi tamit lu mu bëgg a xool mu xool. jëloon ay jàngalekat it ñu jàngal leen xam na ne nit li njëkk ci moom mooy jàng kenn mënut tabax nit te jàngaloo ko daara yi am fa la ñuy jàngal góor ñi am ñuy jàngal jigéen ñi loola lépp doon éducation boo xamante ni daana wax bu ku masaan a jëkki balay muur ngay sëy dana la foo dem boo fa jiitewut na nga xam ne jikko jooju de jëlewoo ko ci kër gi waaye na nga xam ne leneen dangaa demaat leneen soppi la waaye fii ku fi jóge boo demee imaam ngay doon fa nga nekk. loola bokk na ci jeexitalam doone wax nañ ne kër gi soxna si mësul mayee nit ba koo ko fay dellusiwaat ci kër gi wala mu tas ñëwaat ndax comme fa mayee da ngay jàpp ni fii da nga fay jënd si bàmmeel te noonu mooy doon sëb kii bokkoon ni tamit amoon yërmande joo xamante ni loolu ku ko amul rek daanaka doo mën a yar soxna si ci baaxam bu nit masaana feebar daana tëddandoog ay xale yu bari yoo xam ne ci biir néegam moom la ñuy tëdd ba nelaw fa loola lépp ak defar ndax fi ñu toll loolu it dafa am lu kii ndax gone saa bu dee tëdd war ngaa xam tëddiinam nan lay tëddee ndax yonante bi daa jàngale nit ki du noo la neex nga tëdde yonante bi salaa salaam dane nit buy tëdd na tëddee wetum ndijooram loolu bu fekkee vérifié woo xale bi nu muy tëddee doo xam nan la te loolu lépp bokk ak ñoom ak di jege ak ñoom di jonjoog ñoom Sëñ Tuubaa bi ko nit indilee doomam ne ko damaa bëgg nga yaral ko mu ne ko yar taqoo te amatuma jot waaye soxna benn jotam jépp da koo defoon ci kii boo mosaana dikk këram li ma la wax nii da ngay wax ne dara moo xew li muy xotti di ko xottil xale yi ko jox moom lay xottil doomam boppam lekk gi mu daan lekk it loolu wax naa ne la moom lay lekk doonoon koo xamante ni tamit ku ñeme woon ab liggéey la wax nañ ne fii mu nekkoon ci ngaabu nga xam ne sëñ Abdoulahi mi xañ ne ne nañ ci dikk sëñ Abdoulahi dafa xamoon jàmbaar ak sëñ kii soxna Mbène ba da ko daan jox ay garab yoo xam ne da koy wax ne ko jëmbatal garab yi te loolu ku nekk xam na ne léegi yomb na mais bu njëkk jëmbat garab toppatoo ko ba mu indi meññet lu jafe la te loolu yonent bi salaa salaam daa waxoon ne bu ñu demoon ba wuuf di wali tamit nga yor benn cëggu tàndarma na nga ko jëmbat xam na ne doo ko lekk waaye nit ñeneen ko jariñoo wala loolu da ciy waneeg jàmbaar rek la ci yonent bi salaa salaam di wane soxna Mbène loolu la defoon boo demoon këram façon garab yu nekk nga fa daan fekk yoo xam ne wax na ne sëñ Abdoulahi moo ko daan jox loolu bokk na ci jàmbaaram bokk na bi muy jóge fii li ma wax juróom-ñaari daara ci liñ xam ne moom la fi yore bokk na ci ku teel a génn lay tamit koo xamante ni dem ndakaaru nii ak wër nit ñi ndax dafa wax ne sëñ Touba de gis naa di ko liggéeyal toog fi nga toog rek waaye fekk sëñ Touba nag ci béréb yi jot na boo demoon tund kees bi dañ lay wax ne la foofu côté boobu fu ñuy wax simol tund woowu daanaka ay chrétien la waaye côté boobu lu bare dañ fa leen soxna Mbène da leen fee tuubal bokk na ci njëkk génn sax jóge fii dem ndakaaru bu masaana dem ba ci isbu tarxi ñoom aatu ñoom ñi nga xam ne kër gi buñ la masaana wax ne la vacances jot na ñëpp élèves yëpp fi la ñuy vacances nga xam ne ay mat la lay jënd indaale ko xale yi fees dell mu leen di nàmpatal ci sëñ Tuubaa ba ñoom xam nga ne ku jàngkatab tubaab boo xamante ni mën ngaa bàyyi sa kër ndey sa bàyyi vacances jot nga mën a topp doomi sëñ Tuubaa wala nga mën a ñëw ci kër am na loo fa gis loolu tamit bokkoon na ci bu mu daan génn di dem Dakar daan wax ne genn kër gun may gis ma dugg fa de di te guddut këri taalibe yi du am xam naa ne du ma ñaanu audience ci Abdou Diouf du ma bëgg a gis kenn du ma def dara protocole nan ko ba tàyyi ngir bëgg mu gisanteek ay niti kii waaye mosu cee dem gis kenn bu ma saana dem ci kër taalibe lay dem ba na mu fay jóge yàlla defaloon ko barke boo xamante ni nuru gi mu nuru woon sëñ Tuubaa taxoon na daanaka mbooloo mi daa àggoon ci màgg noo xam ne bu jéggi dayoo la woo xam nit ñi di ko song màggal gi am na gu muy def goo xam daf ko daan defal boppam boobu jamonoy sëñ Fallou am na benn bi sëñ Fallou ñeewante ko ba ko ne ko màggal gi sëñ Fallou ko joxoon ndigal mu koy def ba ci yàgg sëñ Fallou ne ko bàyyil màggal gi ren bu ko def sama nopp bi saa mu ubbee rajo bi rek soxna Mbène Ngaabu soxna Mbène sëñ Fallou soxna Mbène sëñ Touba soxna Mbène xaw koo ñeewante ne ko ren moom da nga koy fomm soxna Mbène fomm waaye daanaka ñi bokk na ci ñi njëkk a dajale njabootu sëñ Touba gi
dajale jàngkatu xasida yi dajale waxtaankat yi. guddi gi danoo wax ne bu ma saan di jàng alxuraan ba sonn day teg lu ñuy jàng rajo bi di jàng xasida wala rajo bi di jàng alxuraan wala rajo bi teg ab waxtaankat waaye moom mësul toog nii jàngunu xasida yi Sëñ Tuubaa yi jàngunu alxuraan moom ci boppam jàngu ko loolu mësul am. kon loolu li muy tekki mooy këram kenn mësu faa toog loxoy neen loolu daal bokk na ci ci gàttal. jërëjëf Serigne Saliou bëggoon nañoo xam soxna si yan relation la amoon ak ñi mu jamononteeloon rawatina ci yoonu murit. loolu moom soxna Mbène da ci amoon loo xam ne jàpp ma ne ñu bari fekk nan ko ci li ma xam ci histoire am boo gisee ñi wax ni sax jéemunoo indi mbind wala lu ñuy dalil luy kii ak yooyu yëpp xam ci moom lu doy a wax rek loo xam ne xañ na lépp du caaga ne lépp day xaj ci jataay wala ñu wax ko. waaye soxna Mbène jàpp naa ne doomi Sëñ Tuubaa yi ni ma ci tudde woon ñaar ñi moo soxna moom ku leen ci ëppi turandoo moom jàpp ma ne am na ci li nu xam ba jonne tey jii da ngay gis nit ne la kii dama ko tudde woon soxna Mbène waaye xawma woon ay waaj ay fu mu nekkati xamatuma ak njabootam xawma ci njaboot gi kenn dikk indil la ko ba ci poroxaan ji nga xam ne poroxaan la nga xam ne am foofu turandoo lu gën a jafe la ndax soxna Jaara moom fu nam fa mel waaye jëmmi poroxaan soxna Mbène dafa daan am turandoo am na fay turandoo dafa daan màggali ànd fa ak njaboot gi ñoom ñëpp dem màggal nekk fa lu yàgg jóge fa benn relation mën naa leen ne Alaaji Abdou Aziz Siñoor mii bokk na ci relation yi ñu war a tàmbale mas na koo fekk ndakaaru jaxasoo woon ak moom lool mas naa fekk na Mbène daa defoon bu fekkoon ne da daan ñëw ndakaaru bay ñibbi siwaat nii njabootu Sëñ Tuubaa gi doomi Sëñ Tuubaa yu jigéen yéeg waa barsàq yi ñëpp lay xottil ak ñi mu ko yëndoon dugg ci bitig bi naaru libaane yi di jënd Alaaji Abdou Aziz fekk ko fa daan ne ko soxna Mbène daal nuyoonteeg moom mu ne naar bi ajji lépp lu mu ajji rek nag ma wax ñaata la ma fay ko lépp lu ma ajji rek na nga wax fa soxna Mbène ne ko déedéet man kay maa la war a solal maa la war a defal nangam waaye Sëñ Abdu ci loolu relation bi ma ci bëgg a wax noonu yàlla dogal bu ma saane ñëw njaareem lay jaar wala fépp fu mu xam ne waa barsàq yaa nga fa mu yónnee fa dara jox leen boole kook ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon Sëñ Tuubaa di ay soxna moomeeg soxna mayeeg ñoom ñëpp da daan mut ji di yor ak sol ba li muy xotti ci lay xotti am na fu nu daje woon boo xam benn dëj dama xam sëñ Moodu Xaabaan la woon wala sëñ Seex Awa Balla wala sëñ Moodu Awa Balla wax na ne soxna may dafaa ñëwoon soxna moom waaye xale yi soxna may yeeg xale yi soxna moom yi daanaka dañuy xaw a jaawale soxna Mbène da ngay gis ku sëgg ci soxna Mbène di ko wax te fekk na soxna may la bëggoon a wax ndax col gi ak nuroo gi nuroo bu dikkee mu ne ko yow sa bàjjan may ngay wax demal ma nga neli wala mu ne ko yow soxna Mbène ngay wax nga xam ne noonu la nekk yàlla dogal bu dee relation mën naa ko tàmbalee ci kër Maam Moor Jaara boo fa demoon sëñ Abdou Latif tudde na ko doom sëñ Seex Penda tudde na ko doom sëñ Mbakke Faajama tudde na ko doom ñu bari daal ñoo xam ne xañ ne yoruma fii kii ba pour man la ko waaye dama laa bëgg a tàmbalee noonu boo dikkoon tey ci kër sëñ Masamba sëñ Modou Faty Khary tudde na ko doom yaakaar naa ñaari doom sax la ko tudde moom xañ na sëñ Maam Moor tudde na ko doom sëñ Moussa tudde na ko doom sëñ Mahamadan tudde na ko doom sëñ Modou Faty Khary daf ko waxoon ne ko man de dama lay jox loo xam ne ni kii yi def laa lay def lu ma jurati yow dinaa la ko indil bu sëyee kooko sëyee ma indil la keneen remplacé la ko waaye sa kër moom sama doom du fa ñàkk a nekk nga xam ne noonu la ko defoon féete woon ko foofu bu dee sëñ Mahmadan wax naa sëñ Abdou Baaxam yi tudde na ko doom maanaam njaboot gi ñëpp te da nga yëg ne kenn ku ko ci tudde woon rek mu doy ci kër gi wala kenn ku ko ci jàppoon rek mu doy tuddee doom nag day wane relation bu kii ndax benn am na lu ngeen séq wala am na jikkoom doy na la bu dee jikkoom doyee xañ na nga cay daamu di ko tudde doom bu fekkee jikkoom xaritaw ngeen demit nga fëddile ko loola taxoon na ba yàlla dogal wax naa ne bu fekkoon ne màggalu soxna Mbène daa ñëw nga ñëw fi wala nga dikkoon kër soxna Mbène ay jamono boo ne soxna Mbène sant woo ci teg rek di nga fekk nit dina la wuyu wane soxna Mbène baabu soxna Mbène Seck soxna Mbène Njaay soxna Mbène ba ci ñëpp woo wax rek di nga fekk loolu nag li muy wane mooy wanale matale gum matale woon ak nit ñi soppoon ko boo dikkee noonu la meloon ak njabootuk sëñ Modou Moustapha gi daanaka sëñ Seex Gaynde Fatma mi moom xam nga ne jamono yi soxna sëñ Modou sëñ Seex bokkoon na ci ñi gën a gaaw a génn ñi njëkk a génn xam Ndakaarook wut fay kër ak nangam waaye bu fa soxna Mbène nekkee fu sëñ Seex nekk soxna Mbène ay togg lu añ taxawu ko ñu yóbbul ko sëñ Seex Gaynde Fatma te loola da ci doon jokk ak mbokk di ci jokk relation ak kii boo xam ne loola tax na ba yàlla dogal sax ab taawam muy soxna Njaxat
sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ko yoroon ba soxna Xadi mi fi jóge léegi doomam la yàlla dogal benn bi ci desaat boo dikkee ci sëñ Abdou Lahad waxoon naa ko léegi ñaari doom la ko tudde tere bii nga yëg ñu koy tere Touba tey di ko tere ñu ne Safinatul Amaan loolu dafa mel ni soxna Mbène la soqi ko da daan toog fii dégg am tëgg day dem fëgg sëñ Abdou Lahad ne ko diw sàngam ñu ngi fii tëgg wala nangam ñu ngi koy def ci dëkk bi nangam war nga koo aaye ci dëkk bi ba yàlla dogal tey bu ne sëñ Modou Lo moo yore lu jëm ci loolu da ngay wan ne du mbir yu du asaar bokk na ci sëñ Abdou Khadir da ko bëggoon bëgg koo xam ne bu jéggi daye la fekk na maanaam lu gën a jafe ci soxna Mbène këram gële mas na ngaabu gi sëñ Abdou Khadir ñëw na fa fekkante fa ak sëñ Abdou Lahad fekkante fa ak soxna moom yi nga xam ne yëgoowul ñoom ñett ñëpp a dikkandoo ci kër gi sëñ Abdou Khadir moomu tudde na ko doom Cheikh Bass mii ngay gis mooy ki soxna Mbène mujj a génne ci néeg moo ko leewu ñu joxal ko aw tur te loolu day mel ni jeexital na ci sëñ Cheikh Bass ndax nit am na yoo xamante ni du asaar nii rek am na lu ca tegu ndax la tax soxna Mbène moom bokk ci ñi ko yàlla natt defe mu mujj koo leewu ñu tudd ko doomi sëñ Tuubaa jur ko doomi sëñ Tuubaa leewu ko ñu tudd ko loolu garaat la maqaama la te loolu moom la ko soxna Mbène mujj a defal waajuram mu jigéen sëñ Abdou Lahad mi amoon na soxna suñuy wax soxna Mbayta Buso wala ñenn da ko waxoon ne ko heure da ko boole woon ak soxna Mbène ne ko saa bu la soxna Mbène gërëmee rek man gërëm naa la saa bu la soxna Mbène gërëmee rek gërëm naa la bari na ñu jébbalu ci yoon wi di ay góor ñoo xam soxna Mbène leen bëggoon a jébbalu mi tamit soxna Mbène leen wommat indi leen sëñ Abdou Khadir wala mu yóbbu leen ci sëñ Abdou Lahad bokk na ci sëñ Saaliw mii li ko yàlla defal da ko jaxasoo woon nga côté boobu ma la doon wax muy kees jëm Mbuur jëm nangam sëñ Saaliw daanaka soxna Mbène fekk na ko fay yoon soxna Mbène da daan dem ba jiwaalo fu nekk daanaka da ngay wane ne tournée bi mu daan def kiimaan la sax jiwaalo googu Mbuur ba sëñ Saaliw mu bu masaane ñëw sëñ Saaliw mas naa ñëw ba ruuj ba noppi ne ko nag damaa ruuj sama tool yi nag damaa bëgg yëpp nga wër ko nga ñaa defal ma ca ñaan nag ndax man kat mbay laa bëgg te moom sa bàyyi dama koo digaloon ma bëgg nag nga defal ma ci ñaan wax na ne soxna si tool yi yëpp la dem ñaanal ko sëñ Saaliw am na benn bis boo xamante ni daa am benn xale bu dikk nuy si soxna Mbène ci xale yi ma la doon wax nii rek ci turandoo yi mujj a gis sax mën naa ne ci la bokk bi mu demee nuyu ji sëñ Saaliw ci xilaafaam sëñ Saaliw ne ko noo tudd mu ne ko man de soxna Mbène Ngaabu la ma tudde damaa bëgg nga ñaanal ma sëñ Saaliw ne ko déedéet kun tudde soxna Mbène kay yaa ma war a ñaanal sëñ Saaliw tàllal ñaan ko loola xam nga ne sëñ Saaliw jëflante wut ak xale bi waaye am na lu muy dabu ca kan ko tuddee bu fekkee rek dan maa tuddee soxna Mbène sëñ Saaliw ne ko yaa war a ñaan tey doomu sëñ Tuubaa kon am na lu xelam dem ca na mu ko daan ñaanale ca tool yaag ak fi mu ko tegoon daal wàccuwaay bi mu ko joxoon boo dellu siwaatee ci ñi mbokkal sëñ Tuubaa rek foofu laay jël sëñ Murtala mi nga xam ne moo ci mujj sëñ Murtala soxna Mbène tax mu am kër fële Ngaabu tudde woon na ko doom jox ko daanaka wax nañ ne bi ñu ko koy jox sax sëñ bi daanaka lu ñu xaw a xonc la ñuy wax daanaka bu koo xamante ni xale bu ndaw la bi ñu lay indi matagoo dal jàng matagoo def dara dañ laa xonc rek indi la waaye noonu la nekkoon muy soxna Mbène mi ngi ñaan yàlla tàbbal ko àjjana yi gën a kayo muy soxna Mbène moom sëñ Murtala boo fi dikkee sant woo woote mu kii la ba ci ñun yeeg ñeneen ak ñu ku ci nekk tudde nga ko doom te sax xamoo ko xam gu leer li ko waral la mooy ak jàmbaaram doonoon koo xamante nii nag am na lu ñuy waxtaan loo xam ne nit bu la ko waxee ba noppi rek wax dëgg yàlla sa xel dina ko laaj soxna Mbène doonoon ku jàmbure ku nangoo wane liggéey ku amoon jom koo xamante ni teeloon na mel ni li wolof yi wax ak li ñuy wax gëm sa bopp teel a xam ne moom boppam moo war a toppatoo ba waxuma la boppam waaye ñu aju ci moom bokk ak moom sax da leen war a dimbali waxantuma laa lool doonoon koo xamante ni tamit ku bañoon kuy mboosoor la boo xoolee li ma leen doon bëgg a wax mooy doomam yi buñ wax dëgg yàlla buñ la waxoon nag ne la diw sàngam ku baax la nangam taggal la ko nga wëlbatiku geestu ay doomam ñu mel neneen waxtaan wi war naa mën a yàqu wala mën a du yàqu sax ndax ab yonante taggal nan la ko wax la ca lu baax lu nekk waaye bi ñu noppee dañ laa wax ne la doomam nii la mel danoo safaanoo yonante yàlla noo boo demoon ci doomam ñu wax la baaxam ni mu mel waaye ñu wëlbatiku ci waaye ni soxna Mbène loolu dalu ko ak njabootam yaakaar naa ne tey bu ma la ko doon limloo ñëw mii rek daanaka mën naa ne doo leen xam te moo ne ñun waroon a xam lan ndax li tax ñu waroon leen a xam mooy sëtëb sëñ Tuubaa sëñ bi ku nekk da ko war a it waaye nekk fi nu war a nekk te doon fa lan fa war a doon moo tax sëñ Modou mi jàpp naa ne boo ko gisee mu génn am na yëg nga ne itte lay doxe
bokk na tamit doyloo li sëñ Tuubaa am toujours dañu koy waxtaane moom dañuy wax ma ne ko yow de wax di yàlla li tax ma xam ne doo génn lu bari ndax bu dee état li nee na ma 81 wala côté yooyu wala ba mu gëjee tukki lu yàgg la France ma ne ko sëñ Tuubaa de daa séddalee noo xamante nii boo toogee mu jox la sa wàll li nga war a am boo génnee mu jox la ko ginnaaw yow boo toogee am li nga war a am dina la fekk si boo génnee nag da ngay sonal sa bopp sonal ña ngay fekki kon toogal xaar sëñ Tuubaa moo tax sëñ Modou Lo noonu la ko yàlla bindee ba toogaay boobu la toog lii daal bokk na ci tënk bu nu mën a tënk ci li nga xam ne ay alaaxale yoo xamante ni waxoon naa la ci wàllu yërmandeem Soxna Mbène xaleem daana feebar ci doom xale yi mu yor mu dem di ànd ba àgg ci daanaka da nga naa day rang pour dagg ticket ndax mooy demal boppam yóbbu ko ci hôpital ba taxaw ba nu faj ko waaw loolu nag ak baax la ak yaatu la moo taxit yàlla fay na ko ginnaawam neenul te bokk na ci doomi Sëñ Tuubaa yoo xam mën nañ ne ñu bari xamatuñ ko ndax bi mu fi jógee léegi xam sa ñeent fukki at wala fanweeri at ak nangam kooku wax de yàlla buñ lay fàttaliku say jikko la te taxut woon wax de yàlla mu gudd fan lool waaye gudd fan ajugul ci ay at yu bari waaye li nga fi def mooy sa gudd fan li mu fi def nag lu bari la. jërëjëf Serigne Saliou bëggoon nañ tamit nga ñëwal ñu ci ay jikkoom moom soxna su tedd soosu ak lan lañ ci mën a jàngee ba jëriñu ci jamono ji surtout ndaw ñi. waaw liñ ci war a mën a jàngate de moom doonoon na ko bëgg sëñ Touba ku xamoon lim am ci sëñ Touba ba cër yooyu defu ko loolu ñuy wax asalo wala loolu ñuy wax partagé lim amoon ci sëñ Touba da ko téewoon di wut lum ci dolli. koo xamante ni 1921 la 1927 sa waajur dem kooku wax dëgg yàlla ak xale lan la bàyyee nan la xale bàyyee la jigéen daanaka wax dëgg yàlla jamono bu metti boo xamante ni boo ko doon fàttaliku ci nit simple nii rek day wax ne xaw naa metti ci moom waaye ànd ak loolu lépp ay jomam fullaam ay nangam loola tax na mu am ci Sëñ Tuubaa cër bu rëy fu ñu tuddati nit rek tudd ko li ko waral du caagee nag ñi ko fi bàyyi dëgg-dëgg ñoo tax ñu koy tudd waaye lim fi defa tax ñu koy tudd bàyyi na fi nag ñu tax ñu war koo tudd ndax yar na ay goneem ay doomam jàngal leen xamal leen boppam loola bokk na ci Soxna Mbène bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa bi mu fi tawatee nekk fi Ndakaaru Sëñ Abdu Lahat yebal dem xëy suba teel ndékki fi naan kafe daan ne ko yow mii dong laa ñëwoon di la seet fii de waaye kenn ku yëg ne ñëw naa fii Touba sax ñëw naa Ndakaaru amul fi ne ko bu may àgg suba nag dinaa wax sëñ Abdou Khadir mu xëy si ca suba ga sëñ Abdou Khadir xëy si bi ko sëñ Abdou Lahat di yóbbu da ko booleeg soxna moom mi ne ko demal boo demee nekk jamono yooyu wax nan ne ci ak ni ko nit ñi doyloo woon ñi mu bokkaloon sëñ Touba soxna moom mi mas na ne xëyee fii jóge déedéet soxna musli xëyee fii jóge fi xam nga soxna musli ku teeloon a am kii yu liggéey la ay machines yu mu doon jëlee ji Ndakaaru wala yu mu waroon a toppatoo ne man sama machine yi dama caa jéem ba sonn xanaa ñu jaar ci Soxna Mbène Gaabu mu ñaanal ma ca ndax moo dem waaye wax nañ ne bi mu àggee rek Soxna Mbène daa àgg daal di ñëwaat jaar ci Soxna ne ko yow de xamoo fu may jëmati wala lu may defati waaye yaa may ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa ñoo bokk Sëñ Tuubaa de waaye lu may bëggati yow laa koy ñaan la loola mbir la te fekk na soxna moomi sax soxna musli sax Soxna Mbène dil na doomam jox ko muy Soxna Bintu Lo bokk na ci leen war a jàng ci Soxna Mbène mooy ndekete doon jigéen rek warut tax nga yaafus wala nga bàyyi sa cër ab cër nu mu toll rek nit a ko da tollal li nga am lu mu sekki ak lu mu màgg ak nu mu mel rek ci yow say loxo la mele noonu dañuy wax ne yonante bi nee na nit bu juddoo yahood la wala nasaraan wala nang lu mu mel rek ay waajuram ñoo ko mel noonu waaye moom lu mu mel rek ci ittey boppam ak aalu boppam ci la ko mele mooy teel a xam boppam teel a xam fi mu bokk teel a xam lim ci war a taxaw bokk na ci jikkoom liñ ci war a jàng mooy nit ki ndekete bu ñu ko joxee nit ne ko yaral ma ko daf ko war a yemale comme boppam ak i doomam xam nga li xew léegi xam nga ko xam naa ko ñëpp xamandoo ko wax dëgg si yàlla ay nit ni leen yàlla terale ñu ne lekku kër diw sëñ diw sàngam a nga ne wala ñu ne soxna sàngam ñu ne lekku nàngam a nga nële te loolu boo jàngee ci taarix da nga yëg ne mësta am kër Sëñ Tuubaa mësta am ci kër yonante bi kon mun demee néeg bële itam xale bi ñu lay yaraloo itte ji war a njëkk ci moom mooy nga jàngal ko jàngalu diine ndax mënoo tabax nit te tabaxu jàngaloo ko léegi nit dina nekk ci kër saa bàjjan nekk bu jóge fa aw araf du ko mën a liir
du mën a jàng, du xami farataam, du xam dara ci sunnaam, du xami tamit boppam, du xam boppam. ndax jóge ci doomi sëñ Tuubaa ma yar wala nitu sëñ Tuubaa loolu xam sa bopp la. loolu soxna Mbène daana ko def ci yow. daana def tamit loo xamante ni lu yéeme la, ñi mu daan yarandoo nii ci kër gi ñu xale day jël kenn ko ki tane kii mu ne ko yow kat kii laa la féetaleel mooy sa doom, xamal ne ngërëm li ngay wutaale kat xamal ne ci loxol xale bi am na ci, noo ko fonke rek noonu la sa ngërëm di kii. yaa koy létt, yaa koy fóotal, yaa koy def nangam, boo ko gisee muy def lu jaaduwul da nga ko xàjji, da nga ko nga xam ne da leen di seexale ba yow da ngay mujj jàpp ne xale bi da ngeen a bokk ndey ak baay, te fekk ne ci kër gi ngeen tase rek. loola lu nekk la mën a jur, loolu la daan def, te loolu dafay indil cofeel ci ñaar ñi tase ci béréb boo xam ne askanoo wuñ fa, bokkunu fa, defu ñu fexe ba xeetoo ba seeni jikko nekk benn. ndax yarkat bi bu fekkee ne fexewut ba ñi muy yar bokk benn jikko day sonn rek, lu kii tabax ki mën na ko màbb. soxna Mbène loolu mën nañ koo jànge ci lim denoon. mën nañ tee jànge tamit lu xamante ni yàlla def na ko ba mu rogalaat, mooy nangoo liggéey gi. loolu rogalaat na ci yar sa njaboot ñu liggéey. sa njaboot bu leen def mukk ne da nga leen di teg ca kaw. ëllëg boo fa jógee soxna moomi mi dégg naa soxna Ummi Mbàkke sëñ bi mas naa laaj waajuram ne ko ana soxna Ummi, mu ne ko soxna Ummi dama nga fa, mu ne ko lu muy def, mu ne ko ah moom dama nga tëdd rek. mu ne ko déedéet na dem jàngi liggéey, mu ne ko am na ñu koy liggéeyal, mu ne ko déedéet na liggéey, ndax bu ëllëgee bu gisee kenn liggéey bu ko gisul liggéey, tëdd kenn du ko jàng, ñëpp a ko man ñëpp a ko man. loolu lim ciy jublu mooy doomu Sëñ Tuubaa yeyoo na tëdd toog nangam, waaye nit dafa war a am lu mu xamante ni da ko war a defal boppam, ndax loola mooy li gën a yàlla ci boppam. bu ko defee soxna Mbène fexe woon na ba yooyu moom moo ko doon defal boppam. bokk na ci liggéey boobu ma la doon waxit jeexital na ci njabootam. gisoo kenn sëñ Modou mi ngay gis xëj na da ngay nit ñi dina laaj sa waa fan la war a jëli xaalis la xam, ndax moom doo ko gis muy génn, doo ko gis muy def dara, doo ko gis muy fekk na ma ngay seet lu ko amal njariñ loo xam mën na caa daan doole wala mën na caa génnew ñaqam mu def ko. doomam bi jigéen yi soxna Bintu mi fi nekkoon ay araw ay cere ay nangam yooyu rek la daan liggéey, ba ginnaaw bi yàlla dogal na rakkam ji fi nekk di soxna maa ami ca la nekkaat, yokkaat na ko ba wutal na ko bi mu fiy jóge laata jóge sax la ko wutal récépissé. léegi sëtam yu ndaw bi soxna Xadim yi ñu tasel maa ngi muy wax ay yu muy jaay ak yooyu, pourtant mënoon na koo bañ a benn sëtab soxna Mbène Ngaabu doon doom suñ Mbàkke soxna Loo yooyu xañ na mënoon naa man ni nit ñëpp def mënoon nga ko def. am na yeneen sëtam yoo xamante ni fi ñu toll boo leen fekkoon fan nekk ña ngay liggéey, waaye loolu lu mu leen jural tax na kenn du ci tàllal sa loxo sa morom, kenn du wër di tàllal loxo. te loolu Sëñ Tuubaa da koo bëggoon, daa bëggoon nit ñi di liggéey, mënal seen bopp, sañal seen bopp. loolu daal bokk na ci jikko yu nu fi soxna si bàyyeel. 81 moom la fi jóge. soxna Mbène bi mi bàyyi ko mi ngi fi bàyyi ko Ndakaaru la bàyyi ko la génne àdduna. sëñ bi wax ne nan ko indi fii. yàlla dogal bi ñu ko indee lu yéeme sax xew na, ndax bi ñu koy denc fii ñëpp danoo ñëwandoo génn, fekk na booba doomi Sëñ Tuubaa gëj na fee ñu fi tàggoo, ndax Sëñ Abdu Lahat bi mu toogee xilaafa dafa wax ni képp koo xamante ni war nga maa wóotu fii ma toog ma war fee toog bëggatuma nga dem te man demuma. maanaam li mu ci wax daal mooy képp koo xamante ni booba sax góor ñi la gënoon a joxal, waaye képp koo xam ne da nga war ngaa toog xalifa Sëñ Tuubaa daal ñu ma lay tàgg ñaanuma ko yàlla. xam nga loolu ak baax la goo xam Sëñ Abdu Lahat def na ko, waaye teewut jigéen ñi soxna moomee ko fi njëkk a jóge, soxna Mbène mii moo ko fi njëkk a jóge ak ñeneen sax xañ na, waaye waxoon na ci loolu. loola mooy soxna Mbène bi mu fi jógee yàlla dogal na bi ñu ko indee gasal nañ ko ñaari dëkkuwaay bi ñu ko njëkk a gasal taalibe yi dañoo daanu di jooy ba ne kenn duñ ko denc. loolu nag du kiimaan, ndax yonante bi salaa salaam bi mu fi jógee Seydina Omar dafa taw fee yor jaaseem, Seydina Aliou nekk ku nekk di jaaxle sa fit dem nga ñii lafañ ñii seen xel dem. bi mu fi jógee tamit wax de yàlla bàyyi fi ay waa këram xale yu ndaw yoo xamante ndaw la doonunu ndaw yu kii noonu sax, waaye nit bu fi bàyyee ñoo xamante ni moo leen taxaw woon. doomi Sëñ Tuubaa ku ko manqué ci kër manqué nga ko, mënatoo ko faa am. yàlla dogal la Omar ibn Abdou Aziz waxee fi nu yàlla dogalee ay muy tàmbali di dem di sukkuraat, am ku ko woone ko dama bëggoon sa doom yi nga bind benn kii nga wut loo leen fi bàyyil ci alal. mu ne ko man lu ma leen di bàyyil, man ñaari doom rek laa am, te alal ji tamit moom ma ko ba leen di bàyyil, li alal li baytul maal la. mu ne ko waaye wool ma leen, ñu woo ko bi ñu ñëwee
Abdoulaye Omar ibnu Abdou Aziz ne leen man de dama bañ ëllëg yomal xiyaam ma taxaw ci kanamu sunu borom mu may yóbbu sawara di ma régler ak jullit yi te alal jii ma leen xañ du seen alal waaye nag man ñaari doom laa am doom ju jub ak ju jubul ku jub yàlla moo méngoo say mbir ku jubul nag duma ko fi bàyyil alal ma koy yàq waaye soxna Mbène it bi ñu fiy jóge lool rek la fi bàyyi doom ju jub ay doom yooyu rek la am te boo xoolee ba léegi yàllaa ngi leen di suturaal di leen taral da ngay yëg ni kii ciy góor di sëñ Modou Lo lépp lu sëñ Tuubaa di séddale jot na ci cëram ñeewul kenn ci cëram. beneen bi ci des jigéen ñi nga xam ne tamit ay doomi soxna Mbène lan ñoom ku ci nekk la sëñ Tuubaa di séddale jot nga ci sa cër waaye la gën a leen sëñ Tuubaa nag mooy sàmmal ko dereti sëñ Tuubaa ji nga yor nga sàmm ko ba deret jooju ku ko gis nga ñoŋal ko sàmm ko ñoŋal ko mooy nga ñoŋal sa bopp rek nit bu ñoŋalee boppam ñoŋal na kii te sa waajur amul dara loo koy bàyyil te yonent bi salaa salaam dafa wax ne ñaari doom yi nga fi bàyyi wala jëf yi nga fi bàyyi bokk na wala du saalihay mooy doom ju baax ju lay fàttali moo tax sëñ Modou mii jàpp bis bi nga xam ne bis la bu mu gane woon àdduna muy fukki fan ak juróom-ñaar ci digg wi ñu war ko di ko fàttali ren nag ku ne xam na ni ñuy fàttalikoo nit ñi daanaka xew-xew bi am ak yëpp am mooy jàng alxuraan ak xasida te naka jekk noonu la ko daan def sëñ Modou doo gis mu def cérémonie doo gis mu def CRD deful bindul leetar deful kenn li muy def lépp mook dongo yi te loolu jàpp naa ne kenn du wax ne mu baalaxa la wala day taggaate wala dara ñun ñëpp ñoo gisandoo li fi xew gis ngeen ne gisu leen ko mukk mu def te màggalam bokk na ci màggal yi fi gën a riis li fi gën a riis du ma wax ne danoo ëpp loon fa jàng alxuraan waaye la fay génne nit ñi di ko jariñoo waat loola fu waay mën a nekk da lay fekk nit ñi daanaka dañ koy yàkkamtee ni ñuy yàkkamtee koo xamante ni daa gëjoon a lekk nga koy jox aw ñam ni muy yàkkamtee nga taajal ko ndab li ni la ñuy yàkkamtee waxtaanam bi ñëw moo tax xam naa ne bis boobu it ñu ngi koy fàttaliwaale ñëpp di wax ne bu nu ci yàlla yóbboo lu ci waaye man ci jàng alxuraan ak san waxtaan wi nag xañ na nan ko bëggoon a nosewul noonu ak gëwma ne njariñ li bari na ay kin koy defal daal lu manqué ci ñun la waaye doomi Sëñ Tuubaa moom jenn ju manqué wala ñu lay sosal lépp luñ ci waxit wax dëgg yàlla lu nu jàpp ne lu nu wér la ak lu nu kii moo tax waxtaan wi tëddee noonu xañ na ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yéen it seen site bi yal na ko suñu borom taxaw ba mu doon télévision yàlla defal leen li ngeen ci defal loolu sax itteelu doon télévision ak doon lépp li itteel mooy barke ak ngërëmal yàlla li ngeen ciy wut ak sëñ bi yal na leen ko ci yàlla may rek ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Saliou waxtaan wi am na solo lool tontu yi leer na waa Darou Rahmane TV ñoo ngi lay jaajëfal bu baax te di la ñaanal tawféex ak taysiir kon jërë ngeen jëf mbokk yi doon seetaan émission bi kon ba beneen yoon incha allah.